Assalamualaikum warahmatullah. Hello everyone. Hi guys. How are you guys doing today? It is your brother Gumba Jao from Aprang Delanga Wolof. Welcome back to this lesson. Alright, in this lesson we are going to learn some phrases that you may need to know in Wolof, Arabic, French, and English, right? So without further ado, let's jump into it. Let's go. إنه بعيد جدا. إنه بعيد جدا. إنه بعيد جدا. dafa sori lool. dafa sori lool. dafa sori lool. It is very far away. It is very far away. It's really far. It's really far. C'est très loin. C'est très loin. C'est très loin. سامحتك. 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 baal naa la. baal naa la. jéggal naa la. jéggal naa la. I forgive you. I forgive you. I've forgiven you. I've forgiven you. Je te pardonne. Je te pardonne. Je t'ai pardonné. Je t'ai pardonné. الوقت يتأخر. الوقت يتأخر. moo ngi guddi. moo ngi guddi. It's getting late. It's getting late. Il se fait tard. Il se fait tard. الكتاب تحت السرير. الكتاب تحت السرير. téere baa ngi ci suufu lal bi. téere baa ngi ci suufu lal bi. The book is under the bed. The book is under the bed. Le livre est sous le lit. Le livre est sous le lit. هو خجول جدا. هو خجول جدا. dafa bari kersa lool. dafa bari kersa lool. He is very shy. He is very shy. Il est très timide. Il est très timide. عما تبحث. عما تبحث. lan ngay seet. lan ngay seet. lan ngay wër. lan ngay wër. What are you looking for? What are you looking for? Que cherches-tu? Que cherches-tu? أنا في الطريق. أنا في الطريق. maa ngi ci yoon wi. maa ngi ci yoon wi. I am on my way. I am on my way. Je suis en route. Je suis en route. كنت على وشك الخروج. كنت على وشك الخروج. maa ngi doon waaja génn. maa ngi doon waaja génn. I was just about to go out. I was just about to go out. J'étais sur le point de sortir.
J'étais sur le point de sortir. Aina waliduka. Aina waliduki. Aina waliduk. Ana sabai. Ana sabai. Where is your father? Where is your father? Where is your dad? Où est ton père? Où est ton père? لقد ولدت في السنغال. لقد ولدت في السنغال. Sénégal la juddoo. Sénégal la juddoo. I was born in Senegal. I was born in Senegal. Je suis né au Sénégal. Je suis né au Sénégal. ok kon mbokk di leen wax téere yooyu xam si ni bindoon nañ ko ku ci bëgg aussi mi ngi disponible ba léegi téere bi ngeen jàkkaar loolu mooy anglais wolof jàng anglais jaar làkk wolof disponible na 5000 francs dong lay jar ci topp mooy anglais mooy français wolof ba tey 5000 francs lay jar jàng français jaar làkk wolof bi ngeen gis ne bi ci topp mooy anglais français English for French speakers anglais pour les francophones téere bi moom 7000 francs lay jar aussi disponible na téere bi nga xam si ñetti langue la maam true langue anglais français arabe te arabe bi dañ ko mas ñi ci nga xam ne xëy na mënuñoo lire mbindum arabe sans masque yi donc masal leen ko bii ni 3000 francs lay jar képp ku bëgg ci benn ci téere mën nga ma jokk ci whatsapp bi ci numéro bii ni ngeen gis noonu 0033 bi 758 40 87 55 danañ la orienté naka ngay def ba mën ci am fépp foo nekk ci Sénégal. Alright guys, that's all from me today. Thank you for watching and I'll see you in the next one. Till then, take care. Thank you.